ndax man bi ñuy ñëw ñi ngi fekk benn bis bi mu ngi ralenti booba fayagul. comme d'habitude te képp koo xam ne nii abonné goo ci chaîne bi duñ def du dul wax la nga abonné activer cloche yi bu ko defee benn suñu vidéo. booba ñu néew ñoo fi nekk sapeur ñëwagul. boobu bis bi def accident boobu mu ngi ralenti. buñ ñu waaw ñoom ñaar bi nga xam ne moo ju mel ni moo jógee woon Tamba Dakar. boobu mu ngi ralenti waaye nag mention spéciale waa 6 kilos Mohamed. waa 6 kilos jàmbaar dëgg. kenn ku nekk ba nga déggee tell ji waxoo ko sa morom. ñëpp dañoo daw ñëw ci bërëb bi di dimbali nit ñi di génne ba ni sapeur ñëw mbir mu ko méttee daal Mohamed man de du ma mag waaye maa ngi koy door a gis. waaw métti na lool ndax ñi ci nekk man jàngat naa ne ñëpp woy daan doole lañ. ndax boo xoolee seen i bagage ay góor ak i jigéen takkaayu. di liggéey ngir jaamu yàlla di liggéey ngir seen njaboot lii dab leen. kon ay xale wala jigéen. ah kay daw na yaram sax gis naa ci benn xale boo xam ne xale bu ndaw boo xam ne nii xam naa dafa fettax génn ci biti. ba ñu koy jël la ñu yaayam nañu sama doom la indil leen ma ko ma gis ko balaa may faatu. Mohamed. wallaahi laasim indil leen ma ko ma xool ko balaa may faatu. sees yaa ngi ko naj boo xoolee oto bu ci nekk. ci digg bi ba ci bopp bi nit ñaa ngi toog seen sees ñii faatu nañ ñii ngi yëngu te mënuñoo génn. lu ko dawee yaram Mohamed. yàlla buñ ko gisati. amiin waaw métti na lool. waaw maa ngi ñaan président nag nu mu leen mën a jàppalee na ko def. ndax ñii wëy daan doole képp lañ. ay góor ak jigéen métti na Mohamed. benn bi ni ñu waxee Tamba la jógee woon ci gàttal rek benn bi Dakar la jógee woon. waaw xëy na dina am yeneen détails yoo xam ne nag ñi ci gën a sës ñoo koy kii. waaye Mohamed daal lii lu ko gën a métti moom kéemaan la yàlla buñ ko gisati. amiin na yàlla jéggal ñu. amiin kon mbokk yi dégg ngeen ko kooku kenn la ci ki nga xam ne muy Jëwriñ Ndiaye dëkk 6 kilos ci fi nga xam ne fi la accident bi amee mu nekk accident bu métti bu jéggi dayo mbokk yi ñu fàttali leen ne accident bi mu ngi amee fii ci 6 kilos ci Kaffrine accident bi nag tey jii la am ci fajar gi. lu toll ci fanweeri nit ak juróom-ñett ñoo ci ñàkk seen bakkan ci saas yi waaye lu toll ci téeméeri nit ak juróom fukk ak ñett am ci ay blessé yu bañ rawal leen ci lalu hôpital yi kon mbokk yi daal lii daal mooy li nga xam ne moom moo fi am directement fii ci 6 kilos am di Moustapha yaakaar naa dégg nga témoin